jooju moo ko wax magi xale yooyu yàlla dogal seen nijaay toog continuer loolu ba ci yàgg mu jekk-jekk ñu ne ko jàpp pelante bu bàyyi ko ci ñoom convocation bu bàyyi ko ci ñoom convocation waaw ñoo njëkk a pelante ci benn terrain boo xam seen nijaay ko moom ñu bëgg caa taqal ñoo ko moom fu ñu ko jëlee ni ma am ñoom ñoo ko moom seen nijaay nag xam ne nag jóg jot na ndax yow comme yow yàq nga sama alal te yow laa ko dénkoon te maa ngi waxtaan boobu ba léegi ngir bu fekkee da nga ko denc ñu génne ko yaa ngi taxawal say place di liggéey sab liggéey loolu doyatul nga taq ci sama alal ma wax nga di ma pelante kon man waratuma seet may nag man naa dem ci yoon daal jël lépp jébbal yoon wax ko li nga xam ne loolu la am yoon doy loowul loolu dafa yabal nitu boppam expert boppam mu def place mu def évent def yëpp ba gis tur yi nga xamante ni fi la affaire yi jaar ñu seet ka nga xam ne bu réglé masaan jot mooy ñëw toog ñu réglé mu bindi chiffre ni lii moo fi nekk ñu ne ko tiib téye kooku seen nijaay pelantu ko de x moo ko jàpp ñu téye ko kon jàpp naa ni yoon li ñuy wax naa dañ leen a tuumaal bu doon tuuma rek yoon amul responsabilité di téye xale yi 6 mois ñu war leen a àtte ñu renouveler ko mandat dépôt bi pour continuer enquête bi pour xam alal ji fan la nekk yaakaar naa loolu bu fekkonte ni amul loolu du mën a nekk te yàlla dogalit procureur bi nga xamante ni moo yore dossier bi ku ko xam laa la wax de te waxal te yàlla tax xam ni procureur bu ñuy ger muy bi nekkoon Diourbel ñu koy wax Aly Séré Ndiaye du ko ñuy ger du koy lekkum neexal bu dee ragal yàlla moo la ko gën a def bu dee jaamu yàlla moo la ko gën a def te luñ mën a waat la xam ko mu wóor ma ni képp ku fa dem te yóbbuwoo fa ak dëgg doo ko fa jëlee